internet yi seetaan comme ni ngeen ko gisee rek ñu ngi togg ki nga xamante ne ni moom moo di Fifi fas yéene waxtaan ci li nga xam ne moo di tiis bi dal suñu kaw mu nekk loo xamante ne nii lu metti rek ndax ki nga xamante ne nii moo di Baye Zale nekk manager ki nga xamante ne nii moom moo di Wally Seck moom nag moo daal di génn àdduna mu nekk tiis boo xamante ne nii bu dal suñu kaw la bu metti la waral rek ñu daal di koy ñëw seet si fas yéene waxtaan ak moom tuuti rek ci li nga xamante ne nii daal dina xew ñu bàyyi ko mu daal di nuyu Fifi ñoo ngi lay nuyu. maa ngi lay fay ma chérie di nuyu képp ki sénégalais di wax dëgg neex yàlla di am nakar bu baax a baax ci li nga xamante ni moo dal suñu kaw te mu fekk ñu ci liggéey ndax maa ngi nii ci benn meeting bi nga xamante ni maa ko doon piloté ma ñëw fii toog jot nouvelle bi nga xamante ni vraiment jaxase na ma loolu muy génnum àddina Baye Zale. Baye Zale nag ku ko wax xel dem ci showbiz ku ko wax xel dem ci Sidy Diop mais plus précisément ku ko wax xel dem ci Wally Ballago Seck kon nag maa ngi jaal képp koo xamante ni yaa ngi ci axlu culture képp koo xamante ni yaa ngi ci axlu musique rawatina nag ci Wally Seck bi nga xamante ni moom jamono ji moo nekkoon manager am depuis ba Ndiaga Euro démissionné bàyyeekoo ak lenga yi waaw. Fifi niñ la déggee nii dafa mel ni yow ak Baye Zale am na relation boo leen am tey boo ñu doon expliquer ces relations lan la. waaw relation frère ak sœur parce que man milieu showbiz bi bon ñoom Khalid Pape Sidi mën nañ ma jël seede képp ku ma ko bokkal rek frère laa lay def parce que dama jàpp ne temps bi nga xamante ni moom lay passé ak yow duma ko passé ak sama famille donc même chose la ak Baye Zale. Baye Zale milieu bi bokk na ci ñi nga xamante ni tette na ma ci su ma nee tette nag mooy heure bu gisee ma def émission bu amee lu jag daf ma naan jag na continuer fii bu amee lu jagati daf ma naan lii prochaine fois wàññi ko aussi également lu bëri mu yombalal ma ko parce que lépp loo xamante ni rek Wally Seck da koy def bokk naa ci ñu muy yónnee affiche pour ma publier bokk naa ci ñu muy invité pour ma ñëw aussi également couvrir ko récemment nii rek Wally Seck bu mu waree def promotion disque d'oram bi man bokk naa ci journaliste yu mu njëkk a sélectionné période boobu maa ngi woon Sénégal 7 bu ñu tàppee émission bi sur YouTube dinañ ko gis donc bokk naa ci ñu mu njëkk a woo ma njëkk a ñëw def ak moom émission mu def ci tamit ay révélation yoo xamante ni wax dëgg neex yàlla dafa mel ni dafa gisoon lii tey voilà donc c'est un frère et loolu laa mën a wax ci li nga xamante ni mooy sama relation ak moom. tey boo ñu doon ñëwaatal tuuti ci kan mooy Baye Zale lan nga ñu mën a wax. professionnel laay njëkkee parce que nag ci milieu de travail la ñuy waxtaan donc professionnel laay njëkk a wax ci moom professionnel la ponctuel na dynamique na respectueux na Baye Zale da nga koy xool par force da nga koy rus noonu la ko yàlla bindee parce que yàlla moo ko bindee benn trait de caractère moo nekk ci moom boo xamante ni allah kulli al cër bi da nga ko koy jox respect bi da nga ko koy jox par force ci milieu showbiz bi nag loolu yombul mu professionnel ndax professionnalisme moo tax heure bu demee ci benn artiste day marqué empreinte am par force Baye Zale heure buy dugg si day nekk ci ginnaaw mais heure bu doxee un jour 2 jours ba 1 mois par force da nga koy jiital teg ko ci kanam ndax loolu nag qualité bu ko yàlla may la ak don boo xamante ni nekk na ci moom fu mu la fekk rek dina la jëlee ci niveau boobu yóbbu la ci beneen niveau kon nag aspect li nga xamante ni mooy professionnel lii laa ko mën a seedeel waaw pragmatique na professionnel la Baye Zale ay yëfam mu yéexul waaw di tig au tac da lay defal li nga bëgg presse bi aussi également mu joxoon ñu cër loolu ndax boo xoolee ñun yombaloon nañu suñu diggante ak Wally Seck loolu aussi bu ñu toogee man may bokk ci membre de la presse dinaa ko seedeel donc loolu mooy yi nga xamante ni marqué na ma ci li ma ko xam ci li nga xamante ni mooy milieu bi mu nekkoon mi showbiz waaw. ñu gis ne art bi dafa yaatu te ku ci dugg aussi am na boo moytul am na yenn changement yoo xamante dañ koy gis ci yow est-ce que tey moom taxawaayam ci art bi ak tamit nu mu doon sekkantee ak nit ñi tamit loolu lan nga ci mën a wax. Baye Zale nag moom musul changé moom day nekk sax ci ginnaaw Baye Zale pour nga jël ko nii sax c'est rare xanaa mu fekk Wally nekk ci phase de promotion boo xamante ni carrément soxla nga ko ci moom en tant que manager mais bu dul loolu tout le temps ci ginnaaw lay nekk liggéeyam moo ëpp image am moom li muy def moo ëpp image am moo tax nag Wally Seck fu mu toog day tudd Baye Zale wax na tamit boo wax fi ko Baye Zale jële ak fu mu ko yóbbu te Wally di toog di wax loolu xam nga ci artiste bu mag loolu yombul du dëgg donc musul changer ci loolu musul wane ni man maay Baye Zale ñun ñooy xam liggéeyam ne Baye Zale moo ñu defal lii loolu moom dama koy seede musul changer du nit kuy changer et puis yenuwul showbiz Baye Zale yenuwul showbiz Baye Fall la et que dafa mus a prôné aussi taalibe Cheikh la xam naa nag
caractère yooyu nag ak yar boobu aussi bokk na ci lu tax aussi également showbiz wu daal dafa wàcce oyof tool di jàppale ñëpp nag bëgg ñëpp nag dugg ci biir donc loolu moom laa ko xamal donc sa question su ma koy répondre mooy wax dëgg neex yàlla musul changé waaw. Il paraît que le 13 bi passé mi ngi woon 2S. Mais évidemment ñëpp gis nañ ko sànq nii rek la ma Sidi bu 2STV woo bu mu gisee ma dugal affaire bi donc di laaj ndax c'est avéré ou pas ndax daf ko gis. le 13 bi passé ci événement So Events bi ci 2STV donc noonu la tey rek nit mënoon nga ko gis à la minute qui suit mu gaañu yàlla moom suñu borom moo yor bakkan du dëgg donc le 13 ñëwoon na def liggéey bu am solo tey tamit ñu bëri foogoon nañ aussi également moo ngi États-Unis ndax Wally ñëpp xamoon nañ demoon na États-Unis dafa amoon concert yu mu amaloon foofu donc malheureusement nag moom demul woon moo ngi woon Dakar te yàlla dafa mel ni buy defar day mel ni luy yàgg ndax amaan na bu demoon doon na gën a compliqué ndax ku nekk xam na ni génn àdduna bitim réew nga war a ñëw rek ñiy lijjanti koor beeg yooyu donc suñu borom daal defar na ay mbiram seddal na ko rafetal na ko comme ni mu ko daan defee di ñu jàppale ci suñu liggéey. est-ce que yow yëgoon nga feebaram parce que ñu bëri naan yëguñu feebaram benn yoon. man nag vraiment yëguma feebaram li ma xam daal mooy yëgoon naa quelques affaires yu ndaw rek yoo xamante ni yëgoon naa ko ci moom ndax nag Baye Zale wax dëgg neex yàlla amoon na tuuti feebar yoo xamante ni da ko doon doxantuwaale tuuti laa wax te yooyu aussi moo ngi ci nit yu bari waaw donc xam nga rek bu affaire amee moom ci teel nii yu bari duñ ko bëgg a dévoiler aussi également donc yëguma feebar mais xam naa ni daal génn na àdduna et que affaire yi sedd na loolu comme moom nu mu ay yëfam yàggee sedd ci showbiz bi waaw. ñu gis ne manager dafa jege bu baax yi nga xam ne mooy artiste ñu nekk ci mois de décembre yàlla def li gën mu génn àdduna tey est-ce que nekkul benn loo xamante ne nii mën na jàpp Wally Seck ba concert yi nga xamante ne waroon na koo tëdd dina am lu mu wàññi ci moom. Man de bu doon man la ba nekk place Wally wax dëgg dina impacter sama décembre ndax nit koo xamante ni bu daan neex moom laay gis muy naqari moom laay gis man artiste awma lu dul ñëw taxaw way récupérer sama xaalis gi bi ki nga xamante ni moo ma nekkaloon ca naaj ba nag di ma utal contrat di ma guddil di ma bëccëgal resal ma sama protocole di ma gérer sama lépp bu génnee àdduna nag ci digg li nga xamante ni mooy décembre bi bu dee man la ma nekkoon place Wally wax dëgg damay annuler samay date mais nag wax dëgg neex yàlla kenn ku nekk ak ni ngay liggéeyee peut-être aussi Wally am na ay engagement te quoi qu'on puisse dire suñu borom moom moo yer bakkan mooy def lu ko sóobe ndax yaakaar naa Wally am na kenn ci famille koo xamante ni je pense moo bi si je me trompe pas am na ku génn àdduna koo xamante ni buñ ko liiwee bañ na dañuy arrêter promotion disque d'or bi après Omaro defaat na vidéo faire comprendre aux gens comme quoi que ni aussi également dinañ continuer def promotion bi ndax yàlla def na lu gën nagam kooku namit magam la woon te Wally def loolu li ci kanam rawi li bët lu mu def rek ñu xam ne loolu mooy choix wam waaw. daf mel nag am benn relation particulière sa diggante ak moom parce que yaa ngi wax ne peut-être am na loo xam ci moom. li ma xam ci moom mooy lu ñëpp xam ci moom mooy Baye Zale nit ku baax la relation bu particulier am na waaw parce que su ma ko woowee jot ko man bu ma woowee jot ma bu ma ko messager mu tontu su ma soxlawee prestation wala ma soxla émission mu yombalal ma ko du ma jox benn jour boo xamante ni day sori tout le temps ci jour bu jógee la may jox donc loolu laa am ci relation bu particulier ak moom wax dëgg na yàlla. nan ngay jeexalee. métti rek barki Serigne Touba maa ngi toog nii de waaw maa ngi liggéey ndax ci liggéey la ma fekk mais sama xol métti na de barki Seydina Mohamed sama xol métti na parce que non seulement Baye Zale xale la jeune la quoi xam nga jeune la plein d'avenir mu doon wax li ko gën a neex ci àddina bokk na ci fi ko Wally jëlee ba tax tey muy tabax premier deuxième étage teral yaayam te man moom dama nekk nit koo xamante ni soo tuddee yaay rek danga may laal donc foofu mu wax ba xaw a tuur xéwal donc tey may xalaat yaayam tey waaw yaayam laa xalaat nekkatul Baye Zale bi ma xalaat ndax Baye Zale suñu borom dogal na lu muy dogal ci moom yal na ko yàlla yërëm te xaaree ko àjjana mais la mère de Baye Zale jamono ji ci koo xamante ni moo nekkoon sa loxo waaw moo la doon teral moo la doon dimbali waaw bu neexee moom ngay gis naam amoon na ay famille mais famille bu nekk day am koo xamante ni nag
moom mooy doon lumière kër ga te Baye Zal dafa bokkoon ci lumière famem donc yaay booy maa ngi lay masawu di ko masawu nag képp koo xamante ne yaa ngi ci milieu showbiz di ko ñaanal yàlla fi muy dem gënal ko fi nga xamante ni foofu lay jógee donc daal xamal ni dina nekk un frère comme d'habitude ndax fu ñu toog dinañ ko ñaanal waaw yal na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana lii laa amoon ci lu may wax.